Amina tey moom dama kontaan si yow muy projet bii nga ma dégg man nii di la wax ni rek lépp looy mbébét rek te bëgg ko suñ diggante ma ak yow jàppal ni mot na ba pare di la waxaat ni rek kontaan naa fa kontaan yow sa décision bii nga jël. Kanouté soo gisee ma proposé la lii du dara dafa fekk ni génn neex na trop mais sëy moo ko dàq lan mooy sa problème ak man mun naa ni yàgg nañu yàgguñu mais lii ñuy def amul sens te taaru jigéen sëy la te yaakaar naa ni lépp lu ma mun di am di yéeg ak a wàcc am boroom kër moo ma ko gënal kon am na yoo xamante ne nii amul sens pour man. li nga wax dëgg la ndax man tamit lii mooy li nga xam ne moom laa la desal mooy ma xëy nekk sa borom kër ma dellu di la waxaat rek awma lu may contredire ci sa décision bi lu dul di ko rafetlu di ci dalal sa xel it ne la lépp loo ci bëgg décider ko ci tamit man pare naa pour ànd seeg yow pour côté boobu bul am loo ci xalaat Amina boo tëddee na nga nelaw juste que nag benn point rek moo ci sama problème mooy da nga tudd mariage te xam nga mariage ku ko wax budget te umpule wala ne man liggéeyum da ngay rey may wax sama umpule ngay rey. yow xanaa bu ma la laajee xaalis mooy rey naa la gis nga lii dafa nekk lu ma yàqamti woon sama diggante ak yow ndax gis na ci loo mënta nekk te nekkoo ci liy dëgg yàq nga ko wala dafa am loo fàtte man ak yow yàgg nañu yàgguñu waaye nag sëy da di dëgg lii ñuy def amul sens mais nit ki boo ko bëggee pour man dangay def tuuti effort te taaru jigéen sëy la lépp lu ma mun di am te awma jëkkër mook zéro ñoo yam man Amina ku ma xamul dégg na ma ndax guddeeg bëccëg man ci avion yi di yéeg ak a wàcc gis nga bu doon xaalis ak wër góor gu rafet gubboo fee ma nekk ampagaay mais daray ñàkk fayda dox ma ci danga maa jox li nga xamante ne nii moo ëpp ci man xaalis muy sa xol loolu rek moo ma ñor leneen ñor ma te xam nga lan laa bëgg nga def ko sa xel lépp loo soxla ci mariage bi ci wàllu xaalis wax ma ko ak noo ko bëggee ma jox la ko ndax nag bul fàtte ne lu jigéen di am naa ko bu dee kër gu rafet am naa ko bu dee oto bu rafet am naa ko ak yeneen te nag yow lay neex may voyage yi ñu ànd yow lay neex tamit nga resté fii comme d'hab ma ci benn problème. Amina jàppal ne li nga bëgg sotti na ba pare loolu nga bëgg feneen fu dul foofu dañuy dem. alhamdulilah xam nga sama xarit nga. yaa jonge de. Marcel. man ko man xëy nga. non tey man. mbaa du dara.
non simplement société ba xam nga comme contrat laa doon liggéey nii contrat bi jeex na instant bi nii comme damay toog di xaar même dossier laa doon tàppe nii am na benn société bu ko bëggee pour déposer ko bu fekkee foofu jàppandi la mais foofu fekkee fee tamit renouvelé nañ contrat bi. du courage yow da ngay jéng rek waaye doo daanu borom xolu jamaa billaay xolam ma koy gunge mais nag comme ni nga def comme yaa ngi làmbatu yooyu man xam naa ne yow léegi da nga koy jekku. yow yaa ma jig nag. waaw gis nga. non da nga maa jig. mais nag dara sant yàlla. waaw d'accord ndax yow it ni ma taxaw war a. li nga ma ko waxul ma naan waa kan ndekete yow xëy goo kon maa ngi dem ville te ñëw. day génn. waaw dafa am achat yu may def rek. ay ni nga génne. waaw neex na waaw du nga xool neex na sama bopp waaw ma pare à tout à l'heure. d'accord. ci loo ne. maa ngi nii ah. yaa ngi fi jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. noonu laa la namee nag. yow maa la wax seet. tey moom kontaan naa. waaw si. des fois da ciy baax nag nga jékki-jékki jaar. waaw. maa Allez, ngi si mère. baax nag mère moom fa. mbaa sonnoo ci yoon bi. non sonn ma d'ailleurs sax keroog maa ngi ñëw mu ne ma jaaroon dafa. waaw mais comme te yow da ngay bouger rek. non man damay xam nga man samay activité dafa ma ëpp doole. dama laa bëggoon a gis nag ma ñëw mu ne ma yaay noonu di bouger. dëgg la. mais ba ni may dem gisee mu la mooy ok loolu. oui dëgg la mère moo ngi si jàmm bu baax. ci loo d'ailleurs nekk sax nag man yow xaw naa fi gëj mais mooy loolu. temps yaa ngi ci état de. waaye nekkuma si dara bàyyi tooñ. ci mag ji ci tër la nekkuma si bëri. tous maa ngi nii comme d'hab rek. mais nag sœur tey dama la soxla woon. Ba jàmm la. waaw jàmm la xam nga umpule woon ni suñu papa bi muy génn àdduna daf ñu fi bàyyil benn kër googu aussi tamit ngeen am wóolute si man kóolute jox ma ko yàlla dogaloon nag ma am benn client boo xamante ni doon nañu waxtaan si kër googu noonu d'ailleurs semaine prochaine incha allah si la war a ñëw ñu finaliser affaire boobu noonu léegi nag ma bëggoon bu yàlla dogalee lépp sotti nga toog sama yaay toog Aïda toog bu ko defee kenn ku si nekk lim si am muy wàllam ñu yëkkati ko jox ko loolu moo nekkoon samay tànk tey te su ma jógee fii aussi tamit dinaa dem kër Aïda wax ko comme li ma la wax nii parce que du loo xamante ni nii kenn nit moo ko moom ñun ñëpp a ko bokk loolu moo waraloon samay tànk tey. Joa wax nga dégg naa say kàddu bu baax te tamit rafet na mais dafa am loo xam ne danga ko umpale mooy loolu nga naan sam papa da ko fee bàyyi yàlla xam na ne bàyyiwuma ci sa xel ndax am na yoo xamante ne nii duma ko topp dëgg la nag suñu alal la mais pour man alalu bàyyi nit waru cee mën a visé wu ne lii nii suñ ko jotee dañ ko war a jël nii xam nga yaa ma gën a xam daal ndax man yooyu sax du nekk sama xel wala ma koy lijjante te yow loolu boo ko defoon ba pare ñëw wax ñu ko duñ am dara luñ ciy wax ndax bul fàtte ne yaay suñu papa yaay suñu mag ndax taaw mooy papa te gis nga nii ma waxee ak yow boo demee kër Aïda tamit nii lay waxee ak yow ñun amuñu ku dul yow tey jii boo ko jëloon jaay ko faj ci say soxla te yëgaloo ñu sax amuñu ci problème ndax man yàlla dimbale na ma am naa li may am tey Aïda tamit yàlla dimbale na ko même bu dee as tuut am na ko kon yow lii ngay lijjanti nii di ci sonn diñ ci wax yëpp da nga baax rek mais mënoon nga koo def sax te doo ñu yëgal. sœur doguma la sax waaye boo gisee may dox loolu lépp dafa fekk ni kilifa bu génnee àdduna lépp lu mu bàyyi gannaaw dañ ko war a teg ci yoon bu ko defee moom fa mu tëdd dina mën a tàlli loolu moo tax ma sol samay dàll di dugg ci këru sama ñaari rakk yi pour waxtaan ak ñoom lépp loo xamante ni nit am na ko ci rek ñu jëflante ko ak moom ba mu mat sëkk beneen bi aussi mooy sa tontu bi bettuma ci yow parce que xamoon naa ne su ma ñëwee lii nga may wax waaye itam man vraiment duma def lu dul di kontaan ci yéen parce que comme li may wax sama yaay toujours rek vraiment man dama nekk koo xamante ni dama naan dama am chance am rakk yu mel ni yéen. mag ji loolu moo ñu war ndax depuis bi sama papa génnee àdduna ba tey teggiwu leen benn yoon seen bët ci ñun lépp loo xamante ne nii rek mag mu ngi koy warloo ak ay rakkam yaa ngi koy def ak ñun mënuñoo bon mënuñoo tamit def loo xam ne dañu ciy xeeb
ndax yaruñu ñu ci chaque jour ci yoon bu baax bi ngeen ñuy jaarale kon li ma lay wax rek laa lay waxaat loolu jàppal ni sa alal la loo ci def baax na décision boo jël man moom pare naa pour ànd ak yow te sax bul xalaat sax di jéem a génn sama part foo bëggee dégg dëgg moom sama part mayaat naa la ko ci xol bu sedd non bu ma ci sax sóoraale. xoolal yow nag lii moo tax du ma la bëgg a seet si quoi parce que yow déjà da nga may garaaw nga may gérer loo quoi te xam nga man dama bëri ay bagages. waaye xam nga ne loolu moo ma war. waaw léegi attends pour ma tënk wax boobu loolu léegi jël ko nga teg ko na le xam nga lu ma bëgg doo ma ut ku may toppatoo si. ku la gis xam ne yaa ngi ci état. yow te man loolu sax boo ko xoolee sax xam ne sonn na. loolu sax waxuma ko fu ma tourné ñu naa ma sa mag ji sa mag ji. waaw wàññil li ngay def xale yu jigéen yaa ngi leen di miir loolu. nekkuma si dara nag. dee sax am na lu ma la indaale loon ndax koroog may ñëw kër ga dama la ko bëggoon a wax mais fekkuma la fa xaaral ma dugg benn yoon. kaay dee ma ko ba pare. non non la day ko fa wuy ma bàyyi si yi ngay def na xoola dee ma li nga may wax ba pare. yow ma da nga gëj de. kër ga de. waaw nag ñoo baax yow da nga fa daan jaar di ñu seet di ñu nemmeeku mais fan yii dañ laa gisatu. moo tax Amina yenn saa yi rek. moo tax Amina sama xel ak sama xol yépp a ngi ci yéen. wax nga dëgg. xam nga yéen mënuma leen a bàyyi. wax nga dëgg. waaw looloo tax jamono yi passé yëpp Amina moo tax day toog xaar la ba son du la gis day obligé ñëw fii di la seet. wallaay wallaay. waaw dañu nemmeeku dee fa jaar. wallaay amul benn problème. ndax man aw ma ku dul Amina. te gis naa ne yow moom yaa ngi koy jàppale bu baax mel na ne yéen a bokk ndey ak baay comme ni mu bokkee joie ndey ak baay noonu nga ko jàppee ma gis seen diggante vraiment xam naa ne xale bu am jom nga te Amina tamit dama koo jur fi ma ko war a juree gis naa ne xale bu nangoo liggéey la macha allah bu ma sañoon daal vraiment suy voyager xam nga suy voyager yow lay bàyyi këram bu ma sañoon loolu mu nekk noonu si jëmm bopp yaa ci gën a téye sa fukki loxo ak juróom-ñett nga téyal ma Amina bu baax a baax a baax waaw man daal bu ma sañoon loolu laay kii daal sa digganteeg Amina di la ñaax rek di la gën a ñaax rek ci sa digganteeg moom vraiment. non maman ci côté Amina moom. non foofu bu fa am dara looy xalaat incha allah. dëgg la parce que man gis naa ni ma taxawoo. ak ni ma jàppale. kon donc xam naa côté boobu moom bu ci xalaat dara. macha allah sama diggante ak moom vraiment. bëgg naa ne doo ci am lu la metti incha allah. alhamdulilah rabbil alamin sant naa yàlla. gis nga ni mu def sama joie mii. nu ko raw noonu man xam naa ni noonu la la jàppee. wax nga dëgg. billaay billaay. dana koo jàppale rek ndax àddina am benn solo. waaw léppay baax. incha allah rabbi. xanaa ci kontaan ak di la gën a kii rek sa digganteeg moom. walla bu ci dara dugg walla bu ko dara yàq. sa xol dina sedd bu soobee waaw loolu daal laa lay ñaaxee. sa xol dina si sedd. yàlla. xam naa sa diggante ak Amina bu baax xam naa ne aussi ba ngeen di xale ba léegi yéenay ànd ngeen bokk aussi ay jikko fawandoo defandoo lépp ba si seen voyage yi ngeen di def mais aussi mu nekk loo xam ne dama ko saluer bu baax dama ko rafetlu parce que yombul ñaari jigéen di ànd ba ñuy xale ba léegi te mosoo dégg coow seen diggante macha allah mosoo leen a am benn problème ma koy rafetlu bu baax a baax te aussi c'est pas facile si ay jigéen ñuy voyage yi di dem fépp si àdduna bi c'est pas facile mais nag noonu la góorgóorlu leen bu baax côté boobu moom dama leen siy ñaax parce que ñaari loxo aussi mooy takk tubéy te ñaari loxo mooy takk sër kii xam nga ni man nekkatuma xale magum jëm la te sama kër xam nga ni man ak mère rek ñoo fa nekk toll naa aussi foo xam ne war naa war a mën a am jabar di ko teg ko sama wetu yaay mu koy jàppale bi ma toogee xalaat aussi ma xoolaat sama xel bu baax parce que mbirum jabar du lu ñuy caaxaan du lu ñuy fooye te comme que qualité yi ma gis ci Amina kese laa gis ci yow nangu nga liggéey
vraiment fonk nga sa bopp te kenn yabu la bi ma waxtaanee ak sama xel bu baax sama xel joxuma kenn ku dul yow si oui ma ni woon nag tey dinaa si ñëw waxtaan ak yow da nga xam ne aussi du ay tànku caaxaan moo ma tax Zoa dégg naa bu baax li nga wax waaye sa wax ji xaareewu moo ko woon sax parce que daf ma jëlee kaw waaye Zoa pour le moment nii nii su ma leen tal naa bëggante waxuma la lu am pour le moment nii nii sama liggéey ci laa ne ak samay activité parce que wax nga ko sànq sa biir wax temps sama voyage va et vient yaa ma mën a comprendre. Kia waxu liggéey boobu ngay wax dëgg la parce que man xam naa ne bu baax yaa ngi daan sa doole mais dama la bëgg a xamal benn affaire gis nga àdduna day toll foo xam ne muy góor muy jigéen da nga war a fonder famille daal di defar sa àdduna tuuti dëgg la xaalis bi neex na trop avion yi neex na trop di tukki di dem fu nekk di ñëw c'est vrai neex na mais àdduna day toll foo xam ne da nga war a toog nga fonder sa famille jéem a am borom kër te loolu si góor ak si jigéen yépp la war Kia dama bëgg nga xam ne man ay tànku caaxaan jëkkatuma vraiment instant bii nii bàdde naa trop si yow c'est la première fois ma dem kër jigéen toog di waxtaan ak moom ci ay relation amul Zoa sama sànq ci lay dellu si pour le moment nii talaguma ko dafa am ci lu ma nekk. kon baax na de toute façon mun naa la ñaan benn affaire mooy ngay doxantoo sa xel que ni sama xol bi yow laa ko dénk nga réfléchir si bu baax a baax. comme li ma la wax rek bàyyi ci xel bu baax pour le moment nii xaw ma temps boobu. mais Amina ñun lu mu jég sax rek ci lan noonu. seen problème yi fi jàll. yow de xam nga ni waa day xàññu rek meram gi tollu ko fenn te benn affaire moo am moom crise de jalousie bi muy am sama diggante ak moom moo ko sonal mais à part loolu gisuma ci moom benn problème d'ailleurs sax maa ngi moom waxtaan nañ ko doon waaw fekku la fi waaye waxtaan nañ ba jubóo xam na ne ñi fiy ñëw ñëpp jënd ak jaay laa seq ak ma waaw après la vie continue alors. mais nag il faut nga éviter yenn yu bari sa diggante ak moom parce que am na yoo xam ne day yàq ànd. waxoo ma fi daal lu dul waxi jàppale pa doo pa benn problème am ko nee naa la affaire de fiiraanga la woon te rek la nañ ko une fois pour tout mu jeex ñu nekk ci leneen. non man xam naa ne amul problème mais xam nga am na yoo xamante ne xam nga rek góor da koy comprendre il faut nga comprendre ko moo tax éviter yenn yi mu bañ a amati seen diggante quoi parce que am na yoo xam day yàq ànd de. baax na amul problème dinaa essayer def li nga wax. bon il faut nga essayer def loolu. ndax ay meroo yii nii sax xëyu ma ci boo bëggee dégg dëgg fan yi amee problème nekkuma parce que am na yoo xam ne xamuma ko daal. te tàmmuma ko ci moom. man xam naa loolu man dama xool sa kanam rek xam ne am na lu xew. moo taxoon ma ñëw. bu ma xamee dafa ëpp. dañu yàgg aussi. à part ça. waaw ça va. mais nag damay ñëw dem kër mère il faut ma seeti mère dama fa gëj de. yow nag peleñaa nga mën a la indil ndax yow boo nee da ngay dem kër mère yegg nga mooy nee na la lam ma doon yóbbante fan laa ci toll moo xam nga mooy loolu te bagage mi dugal naa ko soo demee daal baabal ma ko ne ko dugal naa bagage yi léegi mu yegg si mu am jàmm yow gis nga xam nga ni nga koy dóoree. non man dinaa ko dóor yow gis nga xoolal bàyyi ko sama loxo rek. ah baax na pour man ni su ma yeggee. non dama koy gérer ba problème du am. ah baax na.